mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar yaa ngi kontaan ak mbégte ci joxlante génn ay kaddu tey nag ñu ngi ànd ak sunu chaîne YouTube bi nga xamante ni moom mooy Darou Ndiaye TV ak Fawaaidou Darayni TV ñëwoon fii ci Jaalibatul Maraaxib fekk si liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy amal fii muy kaamil boo xamante ni dañu ko baaxoo bind ci weeru safar wu nekk lépp nag ñu di ko def ci bis bi nga xam ne ci bis bi la ñu koy bind maas ko ci bis bi topp ko ci bis bi waaye jàng ko ay yoon ci bis bi jébbal ko sëriñ bi ci bis bi tey nag ñu ñëwoon ci bis boobu nga xam ne moom la ñuy amal ngir nemmeeku si liggéey bi ak nan lay doxee ñu toog ak kenn ci jëwriñ yi di sëriñ Mansour Ndiaye Ndar ñu war ko laaj nu liggéey bi doxee ak fan la yëf yi toll bismillah kon sëñ Mansour nga présenté wu ñu continuer liggéey bi incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp képp koo xam ne yaa ngi seetaan chaîne bi rek ñu ngi lay nuyu di la ziar di wax ne ni ko sëñ Daam waxee liggéey bi kuréel gi koy taxawal nii mooy kuréel gi ñuy wax Fawaaidou Darayni bindikati borom Touba Serigne Mountakha Mbacké hafizahullahu jox ñu tur woowu muy lu rëy nag ndax bindikati borom Touba moom dañuy wax ne borom Touba sax bi mu fiy nekk bindikat yi bari nañu woon waaye da daan taamu ay bindikatam kon ñun bu ñu tuddoo ci bindikati borom Touba loolu dañ koy sant suñu borom subhanahu wa taala événement yi ñu am nag bari na waaye bii benn la ci mooy ñu baaxoo saa yu weeru màggal teroo di safar sëñ bi jàppal ñu bis ñu daje fii ci jaalibatu bind fi kaamil boo xam ne mbooloo mi ñoo koy bind waaye ñu koy bind dañ leen di tànn du ko bëgg a bind rek da ngay ñëw jël la neex nga bind organisation la boo xam ne dañ cee nekk ay fan wala ay semaine avant ñu di ci agsi nii ndax ni muy demee mooy bu mbir mi jubsee wala bu weer bi jubsee danañ wax mbooleem ku bokk ci daayira bi ndax daayira la boo xam ne dafa organisé wu am ay carte membre am ay cellule am ay commission yoo xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi bu safar duggsee wala bu safar jubsee dañuy waaj liggéey bi waajin wu yéeme sax ba bañ a agsi fii ñu nekk yàlla def na bi mu jubsee tànn nañ bindkat yi tànn goo xam ne tànn gu xereñ la kenn ku ne képp ku bokk ci daayira bi da ngay bind aaya bii du Muhammad Rasulullah ba mu jeex nga maas ko yónnee ko ñi nga xamee ne ñoo yor loolu boo leen ko yónnee ñoom yor lañ groupe WhatsApp boo xam ne kenn ku ne da ngay xool mbind mi xool taar bi xool wér gi xool yax gi xool set bi lépp loo xam daal lu aju ci mbind luy tax mbind jak ñu xool ko ba ne kii kat mën naa bokk wala mënul bokk buñ classé ñi mën a bokk yëpp nag ba pare ñu tas kaamil bi ak xaside yi nga xam ne war nañ ko cee toftal nga xam ne kenn ku ne danañ la wax ñaata paas nga war a bind wala ñaata këyit nga war a bind ci kaamil bi lépp dañ ko préparé avant ñuy agsi ci bis bi registre boobu moo ñuy may bu ñu agsee fii ñu toog nii loolu mooy suñu liggéey mooy mboolem ñi woowoon ci bis bi ne mën nañoo ñëw bokk ci mbind mi bu ñëwee fii danañ xool kenn ku ne sa tur sa sant sa numéro téléphone sa numéro matricule numéro bi nga nekkoon ci liste bi bu dee 55 nga am na badge 55 buñ préparé boo xam ne moom lañ lay jox moom ngay duggee ci base bi boo duggee di nga fekk numéro sijaada goo xam ne numéro 55 moo ci nekk foofu nga war a toog da nga fa fekk sa tur da nga fa fekk benn classeur boo xam ne mooy classeur bii lii nekk ci biir mooy li nga war a bind ak fi nga ko war a xoolee ak sax këyit yi nga xam ne sax bu folli jotee moom nga war a follee ak sa xalima sa daa sa lépp foofu nga koy fekk nga xam ne ñun ëllëg saa yuñ toogee ba ci yàgg ñu ne këyit sàngam de am na lu ca xew am na baat buñ tëb dañ ko war a folli wala dañ ko war a xoos wala dañ ko war a defar nangam buñ xamul ku ko bind bu ñëwee fii ñun buñ duggee ci numéro bi rek daañu xam ne diwoo ko bind nangam la tudd nangam mooy numéro téléphone am pass sàngam la tàmbalee pass sàngam la yem loolu mooy programme mbind mi bu paree am na programme boo xam ne mooy programme toppkat yi ñoom ñi ngi fee toog ñoom it lépp loo xam ne bind nañ ko ba pare ba xool ba toppaat ko foofu lañ koy yóbbu ñoom ñooy toppaat mbir mi toppaataat ko ba mu gën a wér bu ko defee nag ñu doog koo séddale ci mbooloo mi ñu toog buñ julee ba pare ñu jàng ko ñaari yoon ba ñetti yoon lépp luñ ci gisaat ci njuumte ñu defaraat ko xaar sëñ bi ñëw bu sëñ bi ñëwee ñu jox ko mu jàng xatmu bi ñaanal ñu dem jébbalu ko sëñ Muntaxa lépp ci bis bi lay doon kon loolu mooy li nga xam mooy suñu liggéey mooy li nga xamee ne mooy organisation bi mu bari nag ay bànqaas yoo xam ne ñoom ñoo ko seq
am na communication Sëñ Daam mi ci la bokk am na organisation Sëñ Seexuna Fall ak ñi leen ci ñi ci àndal ñëpp ñi tax bis bi jak ñëpp wax dëgg yàlla muy liggéey bu rëy loolu daal ci gàttal mooy liñ mën a wax ci laaj bi nga xam ne laaj nañu ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah jërëjëf sëñ Mansour mu mel ne leeral nga kon li dalee ci lu jiitu bisub tay mooy ni ngeen tànnee mbind yi ak ñi nga xamante ni seeg ngeen leen ba dugal leen ci ab liste ba woo leen fii tey ñu war a amal liggéey boobu noonu mu mel ni kon sëñ Mansour baax na kon ñoo xam ne ñoo xam lim bi nga xamante ni ñoo bind ñoo war a amal mbind mi tey ndax ku wax kaamil xam ne bind ko ci benn bis yombul kon xanaa nombre bi ngeen tànn ngir ñu war a bind nombre bu war a sakkan la war a doon. waa Sëñ Daam kon ni nga ko waxee ab kaamil moom bind ko ci benn bis sax xëy na buñ ko waxee ci sifa am mooy tàmbalee fajar jëm timis xëy na laajul benn nombre bu bëree bëri waaye ñun dañ ko tudde bis waaye matul bis ndax buñ tàmbalee 8h normalement fii nii gars yaa ngi commencé pare bëgg nañ balaa 1h wala 2h lépp pare balaa 15h topp beeg lépp pare loolu nag laaj na ab lim laaj lim mooy dañu xool kaamil bi ñu xool ñi gën a yéex mbind ci ñoom la ñu basé wu duñ basé wu ci ñi gën a gaaw bu ñu xoolee ci gën a yéex ci ñetti kayit ci ban temps la ko mën a bind loolu la ñuy diviser kaamil bi mooy ci 6 pages bu ñu xoolee kaamil bi ñu ne 980 pages la ñu diviser ko par 6 kon nombre bu toll noonu la ñu soxla ci kaamil bi pour le moment nii fi ñu waxee ak yéen yàlla def na ci mbooloo mi ñu am ci bind yëpp mi ngi toll ci 232 membres ci bind mais ñëpp binduñ kaamil am na ñoo xam ne ay xasida la ñuy bind am ñoo xam ne ñoo bind muqaddamatul xidma bi jigéen ñi ñoom lañ jox taysiir bi ak fini bi ak lenn ci kaamil bi ñoom it ndax ñoom it ñee ci dàq bind dañ leen jël sal boole leen ci góor ñi ñoom dañ leen di ber fañ nekk waaye ci mbind mi duñ leen ber dañ leen di boole ci góor ñi ci biir mbind mi sànni pas fi seen niveau mbind toll ci jigéen ñi am na 16 personnes yoo xam ne ñoom ñoo bokk ci bind kaamil bi mu am yeneen 20 personnes yoo xam ne xasida la ñuy bind am yeneen 20 personnes yoo xam ne dañuy durus kon nga xam ne ci misaal 56 jigéen kon ñëw nañ ci journée bi bu fekkee góor ñi ñi ci ñëw ñëpp ñu ngi toll ci 192 ci wàllu bind 192 personnes kon 192 boo ci yokkee 56 yooyu loolu mooy mboolem nombre total bi nga xamee ne ñoom ñoo ñëw ci journée bi sans compter ñi yor wàllu organisation sans compter ñi nekk ci yeneen section yi waaye ci wàllu bind rek ak durus 56 jigéen la ak 192 góor ñoom ñoo seq liggéey bi. macha allah sëñ Mansour kon ni nga waxee ni day mel ni mbooloo mi amul rek ay bindkat waaye am na ay liggéeykat am na ay duruskat ak yeneen léegi ki nga xamante ni day gis liggéeyu Fawaayidu Daarayni liggéey bi neex ko moo xam mën naa bind wala mënta bind mu bëgg a bokk ci Fawaayidu Daarayni moom ci yan yoon la war a jaar. waa képp koo xam ne bëgg na bokk ci Fawaayidu Daarayni li ci jiitu mooy nga am yéenee bokk ci bindkat yi. moo xam nga nekk ab bindkat bu mën a bind bu ñu xam bu ñu reconnaître sax mën a bind wala mën a goo bind sax waaye bëgg ngaa mën a bind wala sopp nga bindkat yi te bëgg nga leen a liggéeyal bëgg nga leen a xitmaal bëgg nga ca def sa alal wala bëgg nga ndax liggéeyub sëñ bi la du liggéeyub kenn ci ñun liggéeyub sëñ bi la boo xam ne ku ci def rek yow ci sëñ bi nga ko defal boo ci bëggee bokk li ci jiitu mooy da ngay jënd carte membre comme ni ko mbooloo yu organisé yëpp defee carte membre bi moo nekk nii 1000 francs lañ koy wecc ko muy lu yomb loo xam ne lu ak jàppandal la pour ñëpp mën cee bokk waaye boo jëndee carte membre ba nekk membre ba noppi day am loo xam ne daf lay war ci at mi pour activités yi def ñu mën koo financer muy 5000 boo xam ne war na la ci at mi yaa xam noo ko mënee nag noonu nga koy joxe boo neexee nga joxe ndoo ko boo neexee nga di ko joxe par tranche boo jëndee carte membre ba noppi li ci des mooy bu ñu amee événement bu mel nii wala événement bu mën di doon nga jaayante sa kem kàttan boo mënee 1000 francs boo mënee 10 000 boo mënee 100 000 ba 1 million loo mën nga jaayante ko bu loolu jàllee li ci des mooy événement yi activités yi ñu am bu fekkee am bindal wala yu mel noonu bu fekkee ne mën ngaa bind nga bokk ci bu fekkee mënoo bind nga xool fa nga mën a jàppee nga jàpp ci waaye tekkiwul ne rek képp ku ci bokk da ngay bind ndax ñu bari dañuy jàpp loolu dañuy jàpp ne mbir mi kat ku bokk rek saa yu bind amee dañ laa war a woo nga bind déedéet bu bind amee dañu xool li ñuy bindal sëñ bi ñu xool ñin jàpp ne ñoo ko gën a man ndax sëñ bi kat sëñ Tuubaa kat bi mu fi nekkee li ma ko waxee bindkat yi bari woon nañu waaye du ñëpp la daan bind loo jàngkat yi bari woon nañu waaye am ñoo xam sax dañ daan jàng mu noppi loo leen ndax ñi neex baat la soxla woon te mën a jàng-jàng mu wér waaye bind it ñi rafet mbind te mën a bind mu wér lañ soxla woon kon ñu bu ñu amee événement war koo war a bind jébbal sëñ bi wax dëgg yàlla dañuy jébbal sëñ bi dañoo bëgg nekk mu nekk li gën a taaru waaye nekk li gën a wér soxal nañ ci wér gi waaye soxal nañ ci taar bi ñi nga xamee nag agguñ ci niveau
bu ñu amee événement ñu woo leen ñoon dañ leen defal ay formation bokk nañ suñu programme yi ñëw ci kanam ay dawra yoo xam ne dañ ciy former nit ñi pour ñu gën a avancer ci mbind ba bu ëllëgee ñu mën a bokk ci mbind mi kon daal loolu mooy doxinu daayira bi képp ku ci bëgg a bokk daal boo neexee mën nga woote ci sama numéro 77 215 17 18 dañ la jax kan ngay woo wala ci yéen buntu ngay jaar bañ jox la sa carte membre ak foo mën a bokk ci réew mi nag wala ci àdduna bi ay am nañ fa ay membre boo fa nekkee incha allah man mayees na cee boole asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Mansour kon ñu ngi lay jaajëfal di am kontaan ak mbégte ci seqoon ak yow waxtaan woo am solo wi di rafetlu liggéeyu Fawaaidou Daarayni bu baax a baax di sàkku képp kuy ab bindkat wala nga safoo lu baax nga def ci sa alal waaye ñëw bokk ci liggéey bi nga xamante ni jàpp nañ ne ci jamono bi amul liggéey bu ko gën a tedd ci liggéeyu li ñuy بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk yi ñu leen nuyu bu baax di am mbégte ak kontaan tey ci teew fii yaakaar naa at mu nekk dinañ ko ànd ak yéen ñëw fii bërëb bii nag damay xam ne ni day sagub lislaam waaye di sag boo xam ni Sénégal mën nañ koo sagoo fu nekk ndax ñu ne mi ngi ñëw ñu ngi demit di gis lu nekk waaye yaakaar naa ci benn bis ngeen toog benn mbooloo bind kaamilu alquranul karim tàmbale ko ci fatiha ba minal jinnati wan naasi su noppee ñu koy saytu ko xool ko topp mucc ayib bu ñu noppee def ko ab kaamil loolu moom jàpp naa ne lu Sénégal war a sagoo la ci àdduna bi yëpp wan leen ni leen ñii toog de lenn dong moo leen tax a toog mooy ci benn bis daanaka mën nañu ci ay waxtu ci la ñuy bind ay kaamilu alquranul karim bu ñu noppee topp ko ci bis bi daal di koy jébbale ci bis bi loolu nag mbokk yi di wane beneen yitte yoo xamante ne nii Sénégal ñu ngi koy taxawoo alxuraan rawatina dëkkub Touba ndax lii ku amul yitte mënoo koo am te lislaam ñëpp xam nañ ni himma ci la woote te mooy am yitte amul nameel ci sa borom subhaanahu wa taala kon lii sedd na xol tey yaakaar naa képp ko gis tey ab julit sa xol dina ci sedd ñuy sant bu baax a baax it Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ndax it lii yëpp ab liggéeyam la ndax it alxuraan rek la mos a def léppam tagg na ko tagg yoo xam ne kenn ku ci nekk booy béeb téere daanaka bu taggee yonent bi bu bàkkee yàlla tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka alquranu karim la cay teg kon ak la mu ñaanoon yàlla defal ko ci alquranu karim kon lii day firndeel ay may yu rëy yu ko yàlla may ci alquranu karim te it ku xool rek daal di koy gis insha allahu rabbi macha allah jërëjëf ci kàddu yi kon ñëwoon nga fi daaw ñëw nga fi daaw jéeg nan nga jàngate liggéey bi ren ngeen liggéey ak taxawaay kon sant bi nga gisee liggéey ngeen gisee liggéey waaw sànq rek dama koy wax sëñ Mansour ma ne ko ren moom gis naa ci ak yokkute gu kawe te gis naa ñu bëree bëri dëgmal nañ ko kon moo leen di wane li ngeen def neex na leen yoonu yàlla nag mi ngi noonu rek tàmbali nga nag mën naa metti amuk tumuranke waaye képp ku ca dëggal ngir sa borom nga dox jëm ca ña la cay dogaale moom ñooñu yàlla moo leen di tàggat te da nga fi gis ay xale yu ndaw yoo xam ne daanaka fukki at ak juróom bu ñu bindee da ngay yéewu bind yi boo xoolee da ngay jàpp ne lii est-ce que du machine moo def liggéey bi le te fekk ni yow yitte yu doomu aadama di def ci mbir la ak di ko yàgg a def ba yàlla nàmm seenub loxo ba ñu mënu koo def kon daal ren gis nañ ni yokkute gu mag am na ci wàllu mbind mi qualité gi tamit am na te it xam naa ne kanam la jëm ndax ñi ko jiite xam naa ne am nañ ci yaakaar am nañ ci yéene te it pas-pas bi am na te dogu gi am na te jamono bi nekk ñu ngi leen gis mbooloo mi ngi gën a yokk jamono bi nekk macha allah jërëjëf ñoom Badara ci kàddu yi comme noonu mu ko waxee rek tàmbali moom mën naa teew lool moom mi message la ci liggéey bi nga xam ne moom koy liggéeyal téere yàlla bi ci taxawaay yi nga xam ne am na ko ci Sénégal bi ba ci bitim réew ñoo ngi koy sant bu baax di ko ñaanal suñu borom àggale aw yoonam ci barke Cheikh Fatim yi muy liggéeyal suñu borom ci alxuraan suñu borom defal ko ci kawe njortam barke Cheikh na Ahmad Fatim comme ni mu ko waxee ni kon ñoo ngi soññaat ñëpp rek ci Fawaaidou Daarayni muy liggéey bi nga xam ne ñu lañu liggéeyal Sëñ Tuubaa ci bind ñu doon bind kati Sëñ Tuubaa yi Cheikh Mamadou Moustapha tudde ñu loolu yi Fawaaidou Daarayni bind kati borom Tuubaa kon mbooloo moom yi ñoo ngi ci tàllal loxo ñëpp ci góor ak ci jigéen képp koo xam ne bëgg ngaa tàpp ci mbooloo moom yi da ngay dagg carte membre bi 1000 francs lañ ñu koy daggale bu ñu la ko waxee dagg bokk nga ci mbooloo li ñuy tànnee mbind mi itam organisation ba xamee ñii xam ne ku dikk da ngay fekk jukki ba nga war a bind sa tur sa sant sa numéro téléphone loolu am liggéey la organisation boo xam ne dañ koy waajal
képp koo xam ne da nga carte membre da ngay bind aaya ba jeex nga bind saa si loolu fi la ñuy sukkandiku ngir mbind yi nga xam ne moom la ñuy am dikkee ñu tànn ña war a bind kaamil bi ñu bind kaamil bi xam ne organisation foofu lay tàmbalee Badji donc lay sant bu baax a baax liggéey bi yàgg nañ ko ànd gis nañ yaatal bi lépp yàlla na saa borom lépp kàttan ñu yàgg ko ànd ay at barke Cheikh na Amadou Fatick salaamaaleykum waaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe bi ñu ngi leen di nuyu lu bari di leen siyaare tey jéeg nag di jégalu nag bu baax a baax ak di tuub di ñaanal bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ko ak wér ci barke Sëriñ Tuubaa waaye di ko ñaanal bu baax Sëriñ Amdi Khady Fall suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ko ak wér ak mboolem njabootu sëriñ bi ñëpp rek ci barke Sëriñ Tuubaa jërëjëf suñ Modou ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm wax dëgg yàlla ci taxawaay bu rafet bi liggéey bu liggéey bu mucc ayib lool dara nag du sababu bis bi lu dul liggéeyu Fawaa'idu Daarayni bokk ci liggéey yi nga xam ne des ko tànn di ko def ngir di ci liggéeyal sëriñ bi bis bii nag comme ni nga ko waxee muy bis yu gën a màgg ci mbooloo mi di mbooloom Fawaa'idu Daarayni bokk na ci bis yi gën a màgg ci ñoom muy bis bi nga xam ne saa bu weeru safar wi teroo danañ ci jàpp benn bis boo xam ne mbooloo mi dañ ciy dajee fii ci Jaalibatu kon suñu am sotu Mbàkke di ko ñaanal si borom yàggal ko fi loolu tamit ak wér ci barke Cheikhul Khadim daat fii dajee bind kaamil bi ci benn bis topp ko la ca war a am lépp ñu def ko ci di ñaan suñu borom mu nangul ñu ko ci kéemtulaay kàttanu sëriñ bi ci barke Cheikhul Khadim loolu daal mooy sababu jotaay tey jii nga xam ne dañuy dajee ci bis bi bind kaamil comme ni nga ko waxee topp ko dañ si war a am lépp ñu fexe ba mu am ci fexe ba mucc ayib ñu jàng ko ñaanal ci sëriñ bi mu yàgg fi loolu tamit def ko addi sëriñ bi daal koy jébbal sëriñ bi ci bis bi loolu mooy sababu daje tey bi suñ Modou. macha allah jërëjëf suñu Mbacke Seye loolu yaakaar naa ne am na solo lool muy kaamil bi maanaam li nga xamante ne mooy sabab bi bind ko waaye itam di ko def ci seen ndigalu Sëriñ Muntaxa léegi leen bëggoon a xam rek ndaxte maanaam kuréel gi di woo Fawaa'idu Daarayni ren mooy ñaata édition ñuy taxawee liggéey bu mel ni waaw kay jërëjëf suñu Modou loolu moom dinañ ci sawar a tontu loolu ndax ku nekk xam ne liggéey bi bu ñu sosoo ba léegi at mu jot ñu ngi koy amal tey jii nag mooy ñeenteel bi yoon ngir ñuy amal liggéey bi nii saa bu weeru safar bi tere ñu jàpp ci benn bis boo xam ne ci lañu dajee comme ni ma la ko waxee sànq di ci amal liggéey bi di ñaan suñu borom nangu yëpp rek nangu yëpp ci barke Sëriñ Tuubaa muy nag lu am solo loo xam ne dara gënu koo màgg ci liggéeyu sëriñ bi bokk ci jëf ji nga xam ne dañ koy jëf ngir di ko waajale màggal gi ku nekk xam ne màggal gi ñu ngi koy waajal ci ay wàccaay yoo xam ne yaakaar naa barki démb rek appel bi si ñu mujjee def nekk yaa ngi dégg li ci sëriñ bi di soññee mooy nañu fexe ba ku ko man nga jàng ñetti kaamil ku ko mën a sa bopp nga def ko ku ko mënul ci nga def la ko mbooloo mi nag ñu ngi tënku ci ndigal loolu moom di yëmu ci rek di jànkal waaye dinañ ko bind bu noppee jàng ko ab lim def ko addee sëriñ bi def ko addee magal bi loolu daal mooy bokk na ci sabab yi ba tey waaye bii daal mooy ñeenteel bi yoon bi nga xam ne at mu jot jëllaguñ ci benn bis at mu jot dina ko def te fas ñaan nañ yàlla suñu borom dimbali ñu ban saxal ko dàkk ci barke Sëriñ Tuubaa. macha allah jërëjëf jëwriñ Serigne Mbacke Seye mu mel ni ren jii mooy ñeenteel bi yoon maanaam kuréel gi di taxawee lu mel nii waaye tamit ñu bëggoon a xam ndax kuréel gi lu mel nii rek lay taxawee wala day taxawaat yeneen mbind yoo xamante ne xëy na nekkul ci sawar gi rek la koy def. waaw kuréel gi day taxawee yeneen mbind yoo xam ne du ci safar gi rek ndax ku nekk xam ne ne bisu xasida bii nga xam ne moom la ñu weesu bu yàggul bisu xasida bii nga xam ne moom la ñu weesu bu yàggul rek noonu lañ koy defee saa bu sëriñ bi wootee ci bisu xasida yi ngir ñu di ko jàng di ko yëkkati kuréel gii di kuréel Fawaa'idu Daarayni la nga xam ne mooy seen liggéey mooy dajee bind danañ ko def loolu it wax dëgg yàlla
at mu jot moom tamit ñi nga xam ne dana ko def di ci amal liggéey yu am solo bisu xasida bi rek amal nañ ci liggéey bu am solo bind ci xasida yu xaw a takku ay diwaan yooyu it noonu lañ koy defee saa su ne. macha allah jërëjëf yaakaar naa ne loolu am na solo lool kuréel gi nekkul ni bindum safar mi rek lay taxawee waaye tamit mbooleem bisu xasida yi nga xamante ne Sëriñ Muntaxa da koo baaxee joxe ndigal kuréel gi da ciy def taxawaay bu am solo waaye tamit ndax mars na ñoo xam kuréel gi ab bindkat rek lay soxla wala ndax kuréel gi góor rek lay soxla. waaw kuréel gi nekkul ne ab bindkat rek lay soxla ndax mbooloo mi tëjulul kenn ay buntam comme ni ma ko yàgg di waxee dina soxla ki nga xam ne day bind dina soxla koo xam ne si xidma rek la man moo waxee xidma nag moom fànn yëpp da ciy dugg communication organisation sécurité mboolem yi nga xam si mbooloo daf koy soxlawoo kuréel bii daf koy soxlawoo ba ci sax ki nga xam ne maanaam lim man mooy joxe addiyam ndax leen lu ci nekk mbooloo mi daf koy soxlawoo ndax ku gis barab bi koo gis ak mbooloo mi ni ñu toogee ak ni ñu ko waajale nga xam ne waajal nañ ko loolu nag lépp daf cee dajee maanaam ki mën a teew indi jëmam ngir ci wàccaay wi ñëw na ki nga xam si jàpp na ne moom mënut a teew waaye addiyam mën naa agsi kooku ñëw na ki nga xam ne si daa man li man mooy ñëw bind kooku ñëw na nga xam ne mbooloo mi ñëpp la boole dajale comme ni nga ko waxee nekku ne jigéen góor rek la soxla ndax boo xoolee fii ci suñu ginnaaw am na suñu mbokk yi nga xam ne soxna yi ni ko góor ñi di defee nii noonu la koy defee ñoo am nañu fa nekk di bind alxuraan am nañu fa nekk di bind xasida am nañu fa nekk ñi nga xam ne yooyu xëy na suñu borom dogalagul ne mënagul na ko waaye ñii ña ngay organisé ñii ña fa nekk di jàng kaamil alxuraanu karim di ko jàng ñii ña fa nekk di jàng xasida mbooloo mi nga xam ne boo xoolee mbooloo mi dafa dajale ñëpp ñi ngi ci biir mbooloo mi loolu nag daf ñuy dimbale si ñu gën a wane ne mbooloo mi ubbi na ay buntam ñëpp képp koo xam si bëgg ngaa liggéeyal sëriñ bi bëgg koo jaare ci bindkat yi muy rawatina muy mbooloo mii di Fawaa'idu Daarayni ñu ngi lay tàllal loxo te di la woo ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bii an lu waay man di mel bu xoolee jëmmam ba gis ne jëmmam yi war na ci mën a liggéey sëriñ bi pare nañ pour ànd ak moom incha allahu taala. macha allah jërëjëf sëñ Mbàkke loolu yaakaar naa ne am na solo lool ni ko waxee kuréel gi nekkul ni ay góor rek ñoo ko composé waaye tamit ni mu amee ay góor yàlla noonu la amee ay soxla waaye tamit leeral na ni kuréel gi nekkul ab bindkat rek la soxla waaye képp koo xamante da nga am yéene liggéeyal Serigne Touba ci kuréel gi boo ñëwee danañ ànd ak yow liggéey bi kon mbokk yi loolu ma nekkoon kàddu jëwrin Serigne Mbàkke Seye mi nga xamante ne mooy président actif daayira bi di ko jaajëfalaat bu baax a baax di ko ñaanal leen bi nga xamante moom la yéen suñu borom woyofal ko tool ba mu jëf ci lu kawe njortam kon loolu moo loo nekkoon kàddu jëwrin Serigne Mbàkke Seye jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di am mbégte mu rëy rëy di ànd ak suñu kilifa suñu sëriñ gi nga xamante ni moom la fi seen cheikh moom Cheikh Abdou Latif moom Cheikh Mahamadul Muntaxa yebal bu ñëw ànd ak ñun liggéey bi moom nag wax dëgg yàlla bu ñëwee ñëw ci turu waajuram waa daayira Fawaa'idu Daarayni duñ ñu guleet ndax ni ma ko wax léegi rek moom mel na ni liggéey bii da cee boole boppam wax ni moom liggéey bi Cheikh Mahamadul Muntaxa moo ko wax ni ko na leen faroo ndax ñun wax dëgg yàlla ni ñu ko waxee rek ñoo ngi fii ci Jaalibatul Maraaxib ci kër Serigne Amsatu Mbàkke moom Serigne Chouaïbou di bind kaamilu Serigne Touba bi ñu koy bindal ci weeru safar waaye Serigne Cheikh moom ñun ci ak njabootam la ñu bokk te noonu tamit la ko waxee Serigne bu mag bi ndax moom ku ne xam na ni dafa yittewoo mbindum cosaan loolu nag waxal nañu ko boppam jëfal nañu ko lépp loo xamante ni tamit lu mu mën ci teraanga yi àdduna ak toppatoo ñu moo ngi koy def di ko jaaral si Moustapha su tey jii ñëwee yàlla dogal mu yëkkatiwaat ak njabootam yebal ko
kon xam ne ni Jaalibatu fi mu nekk ak ci dëkk ba xaw naa sori waaye kon teewaay bi wax dëgg yàlla am na solo lool ci ñun bu ko defee nag xam naa ni kàddu yi dugul yi yëkkati kàddu yi jébbal ko sëriñ bi moom ak kàddoom wax dëgg yàlla su jubee dana mel ni kàddu sëriñ bi su jubee tamit dana doon kàddu koo xamante ni danañ ci soññ ko waat ci mboolem ñu bokk ci biir Fawaaidou Daarayni ñoom gi tamit dafay tombeek mel na ni liggéey bi bu doon juróomi xaaj la mën nañoo wax ne ni dafa ñëwee ci cat li te niñ ko waxee rek barakatul amali fi nihayatihi kon loolu wax dëgg yàlla sunu tawféex la di liggéey bay àggal ku jóge ci Cheikh Mamadou Mountakha egsi loolu wax dëgg yàlla sunu tawféex la kon ñu jébbal ko kàddu yi sëriñ bi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Fawaaidou Daarayni ñoo ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di leen sargal di leen ndokkeel ci turu Serigne Cheikh Abdou Latif mu yebal si fi sëñ Cheikh Abdou mi nga xam ne da mën nañoo wax ne doom la ci moom waaye kenn la ci moom ndax ku xam sëñ Cheikh xam ak jotadeem xam ay yitteem yu bari waaye xam responsabilité bu rëy ak ni mu ñemee responsabilité ca lu yàlla dogal ay xat-xat wala tanki jamono wala yitte gàllankooro Cheikh Abdou mii la ca yónni bu loolu lépp amul itam lépp lu muy def Cheikh Abdou mii la ci àndal yaakaar naa ne at yu bari yii nga xam ne weesu na néewaan na fu ci sëñ Cheikh dem ca Cheikh Abdou mi àndul ak moom te fu munta dem itam la ca gën a bari ci yitte yooyu moom mi la ci yebal kon nag bu yàlla dogalee ñu woote moom mu yëg woote bi woote yéen daan woote yëkku jiitu yëpp ni ko sëñ bi waxee gis nañ taxawaay yim ci daan taxaw te dafa mel ne taxawaay bu ñëw gàcceel taxawaay ba weesu woon taxawaay bu ñëw gën a rëy taxawaay ba ko weesu woon loolu moo tax yaakaar bañ ko na xam ne waa Fawaaidou Daarayni ñoom ñëpp yëg nañ ko baax noonu mu leen jàppe itam loolu moom jomb na ci ñoom lu leen jomb la waaye itam na nga xam ne yëg nañ ko bu baax a baax mu ci lépp nag ndax mën nañoo wax ne suñu bët sax du xonq ndax kuy liggéey Sëñ Tuubaa mu sa bët du xonq waaye saa yu jaaxle na de am moom bu agsee ci moom jaaxle gi daal di fay jóge fi saasa kon loolu moom na xam ne xam nañ ko bu baax a baax a baax bis bii nag yëg-yëg bi nga xamante ne moom lañ ci am mooy dëggal dëgg rek dëggal dëgg mooy Sëriñ Tuubaa ginnaaw daa wax ne ila yaxaadallahu ma lam yakun wala yakunu abadan li mumkin sunu borom jox na ko loo xam ne mësu koo jox kenn waaye itam dootu ko jox kenn kon lii da caa bokk ndax jàpp nañ ne kenn koo xam ne sam nopp masa dégg wala nga fekkee alxuraan fi ñu koy bindee ci benn bis ci benn jataay amul kon loolu Sëñ Tuubaa rek ko am kon dafa mel ne dëggal dëggu googu rek kon moom la ñuy yëg ci maanaam bis bi loolu rek lañ ci jublu gën a dëggal waxi Sëriñ Tuubaa jooju moo xam ne moom li muy am keneen ku dul moom amu ko loolu rek mooy bis bi mooy kaamil bi ci suba lañ ko tàmbali noppi na la ca des rek mooy topp ko defar ko niñ ko waxee itam bu soobee suñu borom bala ñoo tàqali ko danañ ko jébbal Sëñ Tuubaa kon nag alhamdulilah xanaa ngeen doole ñoo ñaanal bu baax rek yàlla suñu borom nangul nu ko muy ak lëg jaamu yàlla ak liggéey Sëriñ Tuubaa boo xamante ne ni njëriñ li day wesaaroo ci adduna bépp tàmbalee tey jëm ëllëg njëm soob na yàlla alhamdulilah kon sëñ Cheikh jërëjëf na nga ñu jottali itam sëñ Cheikh suñu cant ak suñu yëg goo xamante ne yëg nañ ko maa ak jàppam ak yéeneem ak bëgg li nga xamante ne yéene na ko bëgg ko ci ñun yëg nañ ko baax loolu mooy jël sa jotaay bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu
borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi waa Fawaayidu Daarayni bindkati borom Tuuba ñoom ñëpp ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaara di la baalu àq te di la baal àq bu baax tey jéggulu ci lépp rek xam naa kàddu yi cant rek la mais kàddu yi cant rek la. sëriñ ji di ko sa di wax ni kàddu yu gàtt lay doon ay kàddu yu sant rek lay doon. sant yàlla bu baax sunu borom. sant yàlla bu baax sunu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ni moom moo ñu tànnal sëriñ bi. sant sëriñ Touba bu baax. sant sëriñ Touba bu baax a baax a baax. ci tànn gi ñu tànn. ci tànn gi nga xamante ni moom la ñu tànnal sëriñ bi. boole ñu ci ay tànneefam. boole ñu ci ay tànneefam. liggéey loolu liggéey bi itam. liggéey loolu liggéey bii. ci tawfeexam. ci tawfeexam. ak ci mbaaxam. ak ci mbaaxam. waaye di sant sëriñ bi. waaye di sant sëriñ bi bu baax a baax a baax. sëriñ Amsatu. sëriñ Amsatu Mbàkke. mbooloo mi yëpp ñu ngi lay sant. mbooloo mi yëpp noo ngi àndandoo di la sant. ndax liggéey bi. ndax liggéey bii. dañ cee namm ak sell. dañ cee namm ak sell. bëgg itam. bëgg itam. mu doon liggéey bu jëm ci sëriñ bi. mu doon liggéey bu jëm ci sëriñ bi. moo tax bañ jógee rek. moo tax bañ jógee rek. ñëpp xel yëpp daj la. xel yëpp daj la. ci ànd koog yow. ci ànd koog yow. ndax mi ngi sosoo. ndax mi ngi sosoo. ci liggéey bi la sëriñ bi santoon. ci liggéey bi nga xamante ni moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha santoon. ci bisub xasida yi. ci bisub xasida yi. ñu jógoon ngir ànd koog yow. ñu jógoon ngir ànd koog yow. ci la liggéey bi sosoo. ci la liggéey bi sosoo. ba agsi fii mu agsi. ba agsi fii mu agsi. na nga xam ne. na nga xam ni. yaay lépp liggéey bi. yow yaay lépp liggéey bi Mbàkke Balla. yaay jëwriñu liggéey bi. yow yaay jëwriñu liggéey bi. yaa nekk ci biir liggéey bi. yow yaa nekk ci biir liggéey bi. yaay doxal liggéey bi. yow yaay doxal liggéey bi lépp. gis nañ ci sa taxawaay. gis nañ ci sa taxawaay. waaye soññi ngañ ci pësséef. waaye soññi ngañ ci baax ci pësséef. wan nga ñu ci itam aw yoon. wan nga ñu ci tamit aw yoon wu dog. ndax ba liggéey bi tàmbalee ba tey. ndax ba liggéey bi tàmbalee ba tey. sa la cay ab coona. la cay ab coona. da nga koy féetewoo. da nga koy féetewoo. la cay ab sag. la cay ab sag. nga féetale ko say kilifa. nga féetale ko say kilifa. loolu nag ak taalibe la. sëriñ bi wax ni loolu nag ak taalibe la. ak jikko ju rafet. ak jikko ju rafet. jàng nañ ko ci yow bu baax. loolu jàng nañ ko ci sa jëmm ju tedd ji. kon nag mbooloo mi yëpp. ak mbooloo mi yëpp. ñoo ngi lay sant. noo ngi lay sant. liggéey bi nag. liggéey bii nag. mi ngi nii. mi ngi nii. jëmm yi ko doon def. jëmm yi ko doon def. ñi ngi nii. ñi ngi nii. sëñ Tuubaa rek. sëñ Tuubaa rek. la ñuy dàkk ak bëggam. la ñuy dàkk ak bëggam. di dàkk mbégam. di dàkk mbégam. di wut ngërëmam. di wut ngërëmam. moom rek nu jik. moom rek moom moo ñu jik. am ko rek nu jik. am ko rek moom moo ñu jik. liñ bëgg rek. li nu bëgg rek. mooy ngeen xaasal. ngeen xaasal nu. mbooloo mi yëpp. mbooloo mi yëpp. sunu borom taw feexale leen. sunu borom subhaanahu wa taala taw feexal nu. ngërëmal Serigne Touba. ngërëmal Serigne Touba. mu sax dàkk. mu sax dàkk. loolu rek la ñuy ñaan. loolu rek la ñuy ñaan Mbàkke Balla di ko sàkku ci yow. bu ñu sañoon liggéey bi mat sëkk. bu nu sañoon liggéey bi mat sëkk. waaye defe nañ ni nu ma ne. waaye nag Mbàkke Balla defe nañ ni nu ma ne. te boole kook sunu gàttañlu. te boole kook sunu gàttañlu. ak sunu ñàkk mat pëseef. ak sunu ñàkk pëseef. ak sunu doyadi. ak sunu doyadi. waaye dañuy ñaan. waaye dañuy ñaan. Serigne Touba nangul nu ko. Serigne Touba nangul nu ko.
ci kem ak matam. ci kem ak matam. ci kem ak mbaaxam. ci kem ak mbaaxam. ci kem kattanam. ci kem kattanam. ci kem ak màggam. ci kem ak màggam. loolu rek mooy suñu sàkku. loolu rek moom mooy suñu sàkkute Mbàkke Balla. li ci des mooy ñuy ñaan yàlla nga li ci des ñuy ñaan yàlla nga yàgg fi lool te ànd ak wér. ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha. ñaan Cheikh Mamadou Mountakha. mu yàgg fi lool te ànd ak mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëriñ Xabbaan mi nga ñuy booleel itam. Sëriñ Xabbaan moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga ñuy booleel. at mu jot. at mu jot. taxawaay bu mat sëkk la ciy taxawee. taxawaay bu mat sëkk la ciy taxawee. taxawaay bu rafet la ciy taxawee. taxawaay bu rafet la ciy taxawee. moom it ñu ngi koy sant. moom it Mbàkke noo ngi lay xamal ni noo ngi koy sant bu baax a baax. di la ko seereel. di la ko seereel. ñu ngi sant itam bu baax a baax. noo ngi sant it bu baax a baax. ku mel ne Baye Moustapha Dieng mi jur. di suñu wayjur. di suñu mag. di suñu mag. di ci fànn yëpp nag. ci fànn yëpp. ci liggéey bi. ci liggéey bi. ci teggin yi. ci teggin yi. ci taalibe gi. ci taalibe gi. ci pëseef bi. ci pëseef gi. bu ma ko tuddee rek. bu ko tuddee rek. tudd na mbooleem jëwriñ yëpp. tudd na mbooleem jëwriñ yëpp. sama làmmiñ mënta jaar ci seeni tur. jëmmam mënta jaar ci mbooleem tur yi nga xamante ni ñoom ñoo jiite liggéey bi. waaye Sëriñ Tuubaa nee na woon. waaye sëriñ bu mag bi nee na woon. du xam di fàtte. du xam di fàtte. du jàpp di baax. du jàpp di bàyyi. du fàtte wëllëre. du fàtti wëllëre. du jaawale jëfi kenn. du jaawale jëfi kenn ak morom ja. kon xàmmee na lépp. kon xàmmee na lépp. jëmm yëpp a ngi nii. jëmm yëpp a ngi nii Mbàkke Balla. xol yëpp a ngi nii. xol yëpp a ngi nii. di taataan ngërëmal di taataan ngërëmal Sëriñ Tuubaa. jërëjëf. jërëjëf Mbàkke Balla. mi ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyu bi Serigne Moustapha ak Serigne Jiiri mi nga xam ne ñooy bunti mbooloo mi nee na mi ngi koy jàllale ba ci soxna yi nga xam ne ak tutànk yeeg ñëpp rek mboolem ko jàpp ci liggéey bi di ko sant Serigne Touba di ko ndokkalee Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax nee na liggéey bi moo jiitu ci liggéey nee na li ci gën a yéeme mooy jëf ji ngeen di faral di jëfal sëñ bi ci weer wi Serigne Touba ci boppam moo ko daa jëfloo mag ñi bi fi nekk moo daa xëy taxaw ni damaa soxla ab kaamil ñu daal ciy taxaw mu daal di sotti waaye nee na ndaka jekk liggéey boobu jógu fi waaye dëgg dellu si gi moom nee na ci ay sëñ Muntaxa la ko sëñ Tuubaa dellu si waat bu wér jaare ko nag ci ndaw ñoo xam ni yaakaar jëpp ci ñoom la ko yoon wu teg ak ay soxna yoo xam ni it ñoom it di ay jàmbaar sëñ Moustapha mi it sëriñ bi nee na mi ngi koy dalal xel ci mbooloo mi nga xam ni day kenn ci sëriñ bi su borom yàgg ko defal tawfiix ci liggéey bi kon nag sëñ Jiiri sëñ bi nee na saa bu gisee sëñ Moustapha rek maanaam mbooloo mi moom xelam naka jekk dal na ci waa day ci gën a dal nee nag mi ngi santale Serigne Mountakha mbooloo mi di ko ndokkale ci mbooloo mi ndax jëf ji moom ndamul Serigne Touba rek lay firndeel ndax Serigne bi moom fu masaa nekk lépp lu ko waaye mas a jox fi suuf la wala la koy tegloo keneen jël ko waaye seen liggéey bi képp la daa jël di ko nungu ci loxoom yi tedd yooyu kon nag nee na jëf la ay wax mënu ci dara xanaa du seere waaye nee na jaajëfam ji ak seereem ji yàlla na dëppoo ak seere Sëñ Tuubaa ci yéen yàlla na dëppoo ak jaajëfi Sëñ Tuubaa ci yéen seegam da ngeen a jëm ci kilifa gu mag nag nee na mu ngi leen di ñaan mu gàttal ni leen te it lépp luñ doon sàkku mun ñu am ci lu kawe suñu jot waaye nee na ñu wàccaay màggal wi liggéey bi rek doyoon na ci sëkk buñ ci yemoon rek mu day sëkk jërë ngeen jëf الناس